xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. escroquerie ak charlatanisme ab manjaade yi maanaam yelwaankat boo xam ne bu moytuwul dinañ ko tëj lu toll ci juróom benn weer ci kaso. yelwaankat bi luy tur Fodé day daan nay taxaw àjjuma ci kanam tribunal des flagrants délits de Thiès. moom mii ñu koy toppee escroquerie ak charlatanisme ginnaaw bi nga xamee ni daan nay dóor ab xaalis bu toll ci juróomi million de francs CFA ci benn soxna boo xam ne nag daal moom mii daf ko wax ni ab fajkat la. à la barre moom mii day daan nay xam ne nag moom moo proposé ay faj mystique plaignante bi ci loolu nag daal muy contesté montant bi nga xam ni moom la soxna daal di wax. daal di xam ne nag daal dama xam ne ni moom mii daf doon souffrir ma doon ko nag daal ni ko mën naa koo faj. par la grâce de Dieu maanaam kon ci ndimbalu yàlla mun nag day def ay soins à base du Coran maanaam day def ci alxuraan loolu laa déclaré moom Fodé daal di xam ne nag daal li mu jot moom mi ñaari versement la yoo xam ne benn bi 14000 la beneen bi 15000 francs CFA destinés selon lui à l'achat d'objets utilisés dans ses pratiques. waaye ci beneen côté bi nag soxna si li mu wax daan nay wuti lool ak li sëñ Fodé wax. ndax moom mi daal daan nay joxe ab version bu wuute lool ay fait yoo xam ne daan nay expliqué ni dafa daje ak waa ji ci jamono boo xamee ni doon na yeeluwaan ginnaaw ba nag mu daal koy confier ay problème de santé séduit par ses promesses de guérison il disait être rendu chez lui pour des séances de soins mun nag daal daan na koy jox ab balle de tennis ak pomme ak calebasse ak ay amulette daal koy xam ne nag daal loolu yi mën na kaa protéger waaye mën naa améliorer situation moom. loolu yi la plaignante daal di xam ne affirmé avoir progressivement perdu sa lucidité et avoir remis sur une période d'1 an la somme totale de 5 millions francs CFA loolu yi nag daal di jóge ci ab tontine boo xam ne moom moo ko doon gérer mu ne nag daal après avoir repris ses esprits ci loolu yi kon ci nag doon jéem a tendre piège prévenu bi daal koy contacter ca prétexte nag daal di dafa soxla ay soins yu bees waa di nga xam ne nag daal daf doon xam ne mi ngi ci Casamance daal di nangu kon. ginnaaw ba dinañ ko interpellé ci Pout à l'issue des débats le procureur de la République daan na jàpp nag daal fait escroquerie moom ak charlatanisme était constitué il a requis une peine de 6 mois de prison ferme ci ki nga xam ne moo di prévenu boobee défense bi nag daal jàpp na ni client bi ci boppam du ab charlatan waaye itam musta dem ci ki nga xam ne moo di victime bi pour laaj ko pour proposer ay soins mystiques avocat bi ci moom nag daan na jàpp nag daal amul benn élément objectif dans ce dossier. Et que la somme annoncée par la plaignante n'a pas été reçue par le prévenu elle a ainsi plaidé lacunement tribunal ci boobu nag kon daal daan nay amal ab mise en délibéré balaa yàgg dinañ xam dëgg-dëgg waa ji lan la war a tëdd. L'entrepreneur bi di Cheikh Gueye accusé woon Ismaïla Madior Fall ci mbirum corruption moom mii day daan nañ koy jàpp pour tentative de corruption des juges en charge de son dossier. ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen